bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ngeen ànd ak ñun si waxtaanu fajar si Al Amal TV. ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala waaye di amaat naqar si vidéo bi nga xam ne moom laa teg sama loxo mu yéem ma lool war a yéem képp koo xam ne ab jullit nga waaye képp koo xam nga message bi tax yàlla subhanahu wa taala wàcce ñu ci kaw suuf muy ak jaamu gu raxul dara. ginnaaw jaamu googu ñu war koo rendre niñ fi nekkee woon te moom dara rëccu ko, moo xam lu feeñ moo xam lu nëbb. kii de nee na ab sëriñ boroomi taalibe kuy jàngale xam-xam, kuy jàngale alquran waaye kuy jàngale mboolem fànn moo faatu ginnaaw bi yitteem jépp nekkee ci seetaan football te moom nee na loolu dafa bokk ci bëgg sam réew. man de dama jaaxle lool dama jommi dama jaaxle ci suñum réew. bés bu nekk kéemaan yi ngay dégg di ko gis ci ay magum jëmm, ay mukallaf, ay ñoo xam ne seen yitte jépp ñoom daal jàpp nañ ne caaxaan moom ba xaraamoon démb dafa dagan tey, ba ñu war koo reeteet, ba ñu war koo siiwal, waaye ba ñu war koo bégalee suñuy xol. nee na sëriñ bi yitteem jépp tey démb defu ko woon lu dul mu génn njaboot gi wër ko, mu taal teleem di seetaan match bi nga xam ne moo doxoon ci Sénégal ak Égypte, yore kurusam di bàcc. waxul nag lu mu doon def ci kurus ga, waaye li ma jàpp mooy ma nga doon ñaanal équipe ba. nee na Sadio Mané daal di dugal, nee na mu yem fa, faatu na ndax mbégte goo xam ne romb na ko, mbégte goo xam ne gañe na ko, waaye mbégte goo xam ne mën na ko. waaye mbokki jullit yi, ginnaaw xabaar boobu su fekkee ne wér na, maa ngi ñaanal mbokk moomu yàlla yërëm ko. waaye si lan la faatu lu jar a bàyyi xel la. si lan la faatu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu faatoo salam faatoo si loolee lañ koy dekkil, kuy dekki. yàlla ko yàlla yërëm te jéggal ko, yàlla ko yàlla yërëm te jéggal ko, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. yàlla rek moom ay jaamam. waaye ñun liñ si war a mën a tirer comme leçon mooy caaxaan gi nga xam ne nit ñi bëgg nañ koo def ci xolu nit ñi. te xam ngeen ne football tàmbali ba fin ba lépp ay caaxaan la, lépp ay naxe la, du dara, amul benn njariñ, amul lenn lu ci nit ki mën a am lu dul su deful ndànk mën na see am merug yàlla, mën na see am jàjjug yàlla subhanahu wa taala, waaye mën na see am diina ju wàññeeku, waaye mën na see am musiba. nee na sëriñ ba faatu na. nee na mi ngi koy jaal Sénégal gépp te jàpp na ne li sëriñ bi li ko faat ak njàmbaar la, jàpp na ne li ko faat jar na ko, jàpp na ne li ko faat lu noble la, ndax nee na dafa bëgg réewam, te bëgg réew nee na bokk na ci ngëm yàlla. nee na yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. loolu moom dama koy bàyyeeg ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu xadiis, ñooy gëstu ci wàllu waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi, fan lañ suñu réew mi jëm?
lii de bu ko xale yi déggee danañ gën a nuur ci ay caaxaan. lii de bu ko xale yi déggee gis ko danañ gën a nuur ci seeni caaxaan ak seeni fo. mbokki jullit yi nañu dellu ci yàlla subhanahu wa taala. mbokki jullit yi nañu xoolaat li ñuy def. mag ñi góor-góorlu leen ngeen xoolaat li ngeen di def ba xale yi di roy ci yéen royin ba gën a baax. doy na waar yàlla nu yàlla jéggal te jéggal mbokk moomu su fekkee ne xabaar bi wér na. yàlla nu yàlla tënk ci ak njub te defal ñu tawfiq fi dunya wal axira